bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ikhwatul iman, samahatu shuyukh, maali ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi te dañuy déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di leen balwaq te di leen balaq di ñaan yàlla noonu yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5 kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru dellu si waat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaare yonent yi alayhimu salaatu wasalaam da ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji oustaz Alioune Mbaye. ginnaaw loolu nag ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na doole faj aaju yi teggiti si saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. yàlla nu yàlla gën a xeet ci boppam aar ñu làqu ñu fa yàq yeggul. yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule. lu nu am yàlla nu am yàlla lu nu ñàkkit yàlla na nu am yàlla. yàlla na yàlla dooleel lislaam dooleel ñi dooleel lislaam. képp koo xam ne boo amee doole lislaam am doole yàlla na nga am doole waaye képp koo xam ne boo amee doole lislaam du am doole nag yàlla boo am doole. mbokk yi ajuma ji nu génn bi ñuy tàqalikoo gi yéen ñu ngi woon ak yéen ci sunu téere maam bii Mawlaana Cheikhul Haaji Malik radiyallahu taala anhu di ñu ñëw nag ci buntu kéemtaan ya mu'jizaatuhu kéemtaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi agsi woon ci shakwal bairi. xam ngeen ni sang bi alayhi salatu wasalaam amul lu mu amul ci kéemtaan lu ne yàlla wan nanu ko ngir ñu gëm ko ak ñu bëgg ko. shakwal bairi giléem ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ne Yaala ibnu Murrata Athaqafi nee na dañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb benn famille ñu ngi takk giléem gi ay baag daf ko ay mbuus yu diis boole ko fitnay dóor giléem ga di famaxi di falaxi xam nga giléem dafa am taxawaay mu ngoog giléem gi seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngoog ndeysaan mu ni jarjara fa wadaa jiraanuhu fa waqafa alayhi salatu wassalam fa qaala bi'uni hadha al-ba'ir ayna saahibuhu fa jaa saahibuhu fa qaala bal nuwahibuhu lak ya rasulallah. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd nañu ak moom fekk benn famille ngi yor genn giléem takk ko ay mbuus di jukki ci teen bi. mbuus yaa ngi diis xale yaa nga wommat ñii di dóor ñii di falaxi ngir bëgg a root lu bari ak bëgg mu gaaw waaye giléem gi seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa waqafa mu daal di bëmb jar mu bëmb fa wadaa jiraanu mu daal di teg loosu ci suuf. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw daal ni bi'uni hadha al-ba'ir jaay leen ma giléem gi ayna sahib la ana borom giléem gi. ñëpp ne teg nee na borom daal ni tëll génn daal ni ko yaa rasulallah noonu de duñ la ko jaay dañu la koy may ndax yow yaay ndawal yàlla li yow la yàlla yónni. waaye nag liñ ci jaaxal mooy wa innahu li ahli baytin maa lahu min maishatin ghayru. giléem gi ñi ko moom giléem gi képp la ñu am amuñu lu ñu dunde amuñu lu ñu jëfandikoo loolu ci giléem gi. giléem gi lañuy liggéeyee moo leen yor kon buñ ko jaayee nan la ñuy def mbaa ñu may la ko. fa qaala alayhi salatu wasalaam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni amma iza dhakarta haza ndaal bu dee lii nga wax nag min amrihi la naxusuhu bu dee lii nga wax ci giléem kat noonu dootuñu ko jël dootuñu ko jënd dootuñu ko nangu may gi. walakin innahu shaka kasratul amali wa qillatil akli fa ahsinu ilayhi. waaye nag maa ngi lay xamal ni giléem gi jàmbat na ci yéen de
jàmbat na lool nee na liggéey bi ngeen koy sëf dafa bari li ngeen koy teg dafa bari du ngeen ko noppal te itam li muy lekk bariwul li muy naan bariwul coonam daal dafa bari lool jàmbat na lool kon nag maa ngi leen di ñaan ngeen rafetal jëm ci moom dëgg la bàyyi ma la waaye nag man laa yarham laa yurham ku dul yërëmee kenn du la yërëm kon na ngeen rafetal jëm ci giléem gi niki noonu alayhi salaatu wasalaam mbokk yi jàngat am na fi mun ma kon naka ñun ñii nga xamante ni dañuy jël suñuy bàyyi ma mënuñoo dégg waxu bàyyi ma xëy na ñi ko fi dégg bariwul wala ñi ko fi mën a dégg bariwul comme nag naka ngay gisa ñun ku jël fas sëf ko saakuy ciment ba mu fees dell lu mat 2 fukki saakuy ciment wala lu ko ëpp wala ay bërigoy ndox wala ay xandi ndox mu jaar ci ganus bi mbaam mi ba pare war ca kaw di dóor maa gis ku takk ab saret wallahi ne ca kaw fas waa ngi daw lu mat waaye teewul rek ma ngay yor loxo ba ca suuf ak xiir gi mu yor di dakk fi awra yi nekk fas wi di ko ci caw faraj keroog dama jooy daf ma dese wallahi yàlla xam na ko ndax sañu ma dara ci moom mënuma koo jàpp mënuma wax ak moom bu ma saaga mbaa mu jànni mba du ma ci man dara waaye teewul rek daw naa ba tolloog moom ñu koy yërëmal ki la yàlla booleel yërëmal ki la yàlla booleel mun ma mu ne ko yërëmal mala wi mënul wax waaye sonal nga ko li muy daw doy na defal ndànk xiir gi dafa saf nattal sa xel liggéey lool sa xel nga natt sa xel ci xiir gi ni mel ndax buñ la ko doon dóor dana la neex kooku sax lu bon am na noppi dégg ndax neen tekk ni ma père wax nga dëgg tax na gisatu moo dóor ko ba ni ma ko wane ginnaaw waaye loolu ñu ngi ñaan sunu police yi di ñaan gendarme yi li laay war a suuli ngeen boole ci bàyyi ma yi nga xamante ni mënuñoo wax dañ leen di toroxal ci digg dëkk bi leen saf liggéey bu diis mënuñoo kaas amuñu syndicaliste kenn mënu leen kaasal kenn du leen waxal mi ñaan di leen ñaan rek ñaan gu ànd ak njëkk ak orma ngeen def toute réflexion ci bàyyi ma yooyu nga xamante ne ñu ngi leen di toroxal ci dëkk bi boo xoolee Europe ñu naan yàlla Afrique dafa toxoog yooyu tubaab yi dinañ ñu koy tooñee waaye du dara yërmande ji ñu am ñoom ci ab xaj ci am muus ci aw fas ci mala yooyu yëpp ak yërmande ji ñu am ci ku tàggoog sagoom ku xelam dëpp jigéen gone yërmande yooyu ñu am ci ñooñu waaye mën na tax yàlla yërëm leen de mën na tax yàlla xëppal leen barke de waaye ñun ñi nga xamante nii du autorité du takk der du borom baat du kilifa gu yàlla jox cër amul kenn kuy wax ba xalaat fas yi amul kenn kuy ba xalaat mbaam yi muus yi ñu yàlla booleel te mënuñu wax seen soxla nan la ñu mën a dëkkeek ñoom dëkkub yërmande ak naka la ñu dëkkeek ñoom ba ñuy mus ci sunu wërsëg loolu lu jara xool la lu jara waxtaan la barakallahu yonente bi sallallahu alayhi wasallam giléem jàmbat naka loolu te it wax na ak moom loolu mu ne wa shakwa tayri al alami nee na ak njàmbatu picc waaw picc ma jàmbat na yonente bi sallam bi sababi axsi baydatihi nee na picc mi seen na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàmbat waxu picc waaw sang bi daal ni waaw yéen picc mi de mi ngi may jàmbat de soxlaam nee na day am na kuy won ne ay nenam saa wu nenee rek ba am ci yaakaar ci ay doomam rek am ku fi jaar rek won ne ay nenam waa kan mooy def loolu ñëpp ne tekk mun leen bu leen ko defati ni ndur rek am ku jóg daan yaa man damaa jëloon nen yi doon ko baxal mun ko bul ko defati bàyyil nen ni jàmbur loolu sang bi alayhi salaatu wassalaam ni bàyyi may meloon ci moom ak ni jur gi meloon ci ñoom loolu moo tax moom mooy rasul rabbil alamina di rasul di li ko yàlla wax ni ko inna arsalnaaka ila kaafatan linnaasi aw rahmatan lil alamina mu ni minha itimaaru aw itimaau ghamaamin
min isharatihi fi saqin wa saxwin lisqaatil lil danami nit ñëw nañ ko sang bi ñaanal mu tawkat ndax wax dëgg yàlla maral yu métti na jur gaa ngi dee waaw te tànga yu jéggi na dayoo ñu bëggoon nga ñaan yàlla may nu ndox sang bi ay salaam joxoñ baaraamam yu tedd yooyu matul ay minute rek xiinul gisuñu ngelaw gisuñu dara yàlla ci yërmandeem daal di wàccee taw lool nee na une semaine ba ñi ko doon ñaan ngir taw yàlla mu ñaan yàlla taw ñu ñëwaat ni ko ñaanal sa borom kat mu wàcc mu arrêté taw bi ndax fi ne jéggi na dayoo mu joxañaat baaraam bu tedd boobu mu daal di sewet ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala nee na wala isqaatu li danami sang bi alayhi salaam keroog xare keroog fatxu makka dugg na ci biir makkatal mukarrama yor yar bu ndaw bu toll ni bantu si xaw bu ndaw di tiim xirim yi naan jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kana zahuqa bu mu la ko laal rek mu rot bu mu ko laal rek mu rot kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa farra anhu wuxuushun bal tuwaalifuhu wal milhu azbun furaatun laysa bi sadami waaw mu ngoog nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa farra anhu wuxuushun benn njaay àll mus koo gis ba daw du giléem du nag du fas du mbaam ba ci picc ba ci ginaar lu ko mës a séen rek bal li fi nekk tuwalifu day daw tàpp ci moom wala moom làqu ci moom wala mu jege ko xam ne kii mooy rasulu rahmatullah rabbil alamin kii mooy ndawal yërmande yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na wal milxu azbun furaatun laysa bi sadami nee na ndox mu rafet ndox mu neex yonent bi sallam soppi na ko ci ñaan gu mu ñaan azfun mu mujj nekk ndox mu neex furaatun weex tal laysa bi sadami te musul te soppi ko wul wan nañ ko ne teen sàngam de bari na ndox lool waaye ndox ma dafa weex xat kenn mënu koo jëfandikoo nee na sang bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan ndox mu mujj weex tal neex ba mel ni suukar ba ni mu fi jógee ndox moomu soppikuul sallallahu alayhi wa sallam mu ne innal jamaadaati wal ajmaau mufsihatun bima bihi sufahaau lusnu fil bakami nee na ni ki jamaadaat ya wal ajmaaw ak bàyyi maya mufsihatun way fasaaxa lañu nee na bàyyi ma yi nga xam ne xamee wuñ leen wax ak xeer yeeg doj yi nga xam ne xamuñ ci ñoom wax nee nañu wax nañu mufsahatun mu set wicc nu nga way fasaaxa lañu di seede yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca kaw ni ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nee na àllusnu te way ŋaamu ya way kaabaabu ya borom làmmiñ ñu rëy ya nga xam ne dañoo rëyoon wax ndax arab dafa rëy dafa mën a wax arab dafa mën a wax te làkkam dafa xóot te dafa sew nee na ñu doon séentoo wax di leen séentoo ñaw ak xereñ ci wax nee na ñoom ñëpp fil bakkami ñu ngi ci wedam ndax ma amatuñu lu ñu wax xamatuñu lu ñu wax nee na wa yashhadu dabbu ma zibin risalatuhu kazabyatin fi wasaaqil qaanisil arimi am na benn mbët mu ko seede moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na téere bu ñu naan bahjatul mahafil nee na jële na ci Umar ibn Xattaab mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma'sharin min ashaabihi iz jaa a'raabiyun qad zaada dabban fa qaala man haadha qaalu muhammadun rasulullah fa qaal wallaati wal uzza laa aaminuka laa uminu bika an yuminu bika haadha dabbu
wa tarahahu bayna yadayhi nee na téere bi ñuy wax bahjatul mahafil nee na jël na ci Omar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu mu ni nekk nañu ñun ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbooloo nekk ak moom nee na ba yàgg benn sàmm jóge ca àll ba daa di ñëw fekk mi ngi lonk am mbët mi ngi ko wékk ci aw yetam yeew ko mu dëgër rendi na ko ci suba lonkoo mbëtt mi yu di koy fekk sang bi ngay wax nit ñaa nga tiim ni cel sàmm bi jékki-jékki daan waaw kii kan la kii wax nii nit ñi wër ko mu am ñu ko wax ci sunu biir ne ko kii day mooy muhammadun rasulullah mooy ki yàlla yónni day mooy yonent bi yàlla bi nee na sàmm ba daal ni ko wallaati wal uzza giñ naa ci yàlla ñuy wax laata ak uzza duma la gëm mukk yow lu dul mbëtt mii ma yor ca suba laa ko reyoon tànk dekkaloo ko mu seede ne yàlla la yónni duma la gëm nee na wa taraxaw mu ne koy sànni bay na yaday ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ko ni acca bu dee yàlla la yónni defal ma gis nee na fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sang bi alayhi salatu wasallam dane yaa dabbu yow mbëtt mi nee na fa ajaabahu bi lisaanin arabiyyin mubiinin nee na lépp mbëtt mi daal koy wuyu ci kadduk arab bu leer nañ daal ko labbayka wa saadayka yaa zeyna man waafal qiyaama mu ne ko wuyu naa la labbayka maa ngi lay wuyu wa saadayka di wax sa texe te di la seedeel di wax sa texe yaa zeyna maa ngi woo man waafaqal qiyaama képp ku dëppoo yow ci taxawaay bii gëm ni yàlla la yónni nee na fa qaala sallallahu alayhi wa sallam yéen sa ni ko man taabudu yow mbëtt mi kan ngay jaamu fa qaal nee na mbëtt mi ni ko man day maa ngi jaamu allazi ka nga xamante ne fi samaay arshuhu ka nga xamante ne ci kaw la arasham ba nekk wa fil ardi sultaanuhu ci suuf si ci la nguuram ak pouvoiram nekk wa fil bahri zeynuhu sañ-sañam ak tabeem ci géej gi la nekk nee na wa fil jannati rahmatuhu nee na yërmande nga ci àjjanaam ja wa fil naari azabuhu nee na ca safara ca la mbugalam ma nekk nee na fa qaala lahu sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fa man ana man may kan nee na mbëtt mi ni ko yaa qaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anta rasulu rabbil alamin fa qaala lahu dab anta rasul rabbil alamin wa xaatami nabiyina qad aflaha man sadaqaka wa xaaba man kazzabaka nee na sang bi ni ko yow nag man maay kan mu ne ko yow yaay rasul rabbil alamina yow yaay yonentab yàlla mi nga xamante ne mooy borom bindi fi yàlla la yónni te yaa yor signature dernier yonent yi yow la yàlla mujj yónni mu ni ko nag qad aflaha man sadaqa képp ku la dëggal texe na mucc na àdduna ak àllaaxira wa man xaaba perte na man kazzabaka képp ku la weddi àdduna ak àllaaxira dina perte ak lu mu fi mën a am cër bu mu fi mën a am ndomba tànk bu mu fi mën a am alal ju mu fi mën a am perte na àdduna ak àllaaxira nee na teg sang bi ne teg sàmm bi ne teg béyga fa aslama al arabi sàmm ba daan di nekk ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daay tuub dugg ci diina ji kon sàmm baa ngi noonu moom itam nii la defe mu ni maazibin nee na ni ki noonu tam ànd akuk till gi itam seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annahu qad ashaqat axasha shaatan min raa'in fantazaa minhu fatakallama zi'bu min intizaa'i rizqin saaqahu Allah ilayhi fataajjaba min kalaamihi faqaala lahu maa ma'naahu faqaala lahu zi'bu inna a'jaba min zaalika kawnu Muhammadu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bi Yasriba yad'u nnaasa ilallaahi min mu'jizaatin zaahiraatin falam yujiibuuhu. Allaahu akbar. nee na ni ki doon till gi am na till guñ musa jàpp bëyu sàmm bi yëg ko nag di ko xëccoo ak till gi nee na xëccoog moom ba sàmm bi nangu bëy wi ci gémmiñu till gi ni ko
yow de yaa ngi xëccoog man te li ngay xëccoog man moomoo ko danga maa ëpp doole rek waaye lii sama wërsëg la ndax bindoo ko ki la bind ma bind ko moo la moo ñu bokk moom xëy na yaa ko moom ndax yaay nit waaye sama wërsëg la sàmm bind ko te li koy wax mu ne ko mooy loolu du yéeme loolu kéemtaanewul mu ne ko lan moo kéemtaane mu ne ko nekkuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Yasriba ca Madina Munawwara yàlla yónni ko ci lu wér muy rasul rabbil alamina yàlla yónni ko mu def yonent nit ak jinne ñëpp seede ko muy leen di woot leen wan ay kéemtaan alquran di wàcc jibril di ñëw ngeen lànk bañ koo gëm kooku xanaa moo gën a yéeme looloo gën a yéeme di sàmm ba samp xërëm fëx wut si Madina nit la di nettale ko daa ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na ka zabiyatin fi wasaaqil qaanisil arimi lii itam ak kéwél la benn sàmm moo ko jàpp moo ko jàpp yeew ko di wut fu mu ko rendee kéwél gi jàmbat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulullahi dama bëgg nga garanti ma sàmm bii kat daf ma jàpp nar maa rendi te dama bàyyi ay doom yu ndaw ma génnoon nag doon for lu ma lekk ngir sama ween yi am soow mu jàpp ma bëgg maa rey ma bëgg nga garante ma dem nàmpali sama doom yi te dellusiwaat sang bi alayhi salaatu wa salaam ni ko garante naa ko sàmba ni ko su ñëwul nga fay ma mu ni ko su ñëwul ma fay la mu yewi kéwél ga mu dem nes tuuti ñu seen kéwél ga di ñëw daal di jërëjëf san sunga alayhi salaatu wa salaam ba pare day taxaw fi ñu ko yeewoon sang ba ni ko nag teen koo jéggal moo tax mu ne shafaa ilayhi fi itlaqiha fa atlaqaha fa xarajat mu ne ko tille gi sàkku naa maanaam kéwél gi sàkku naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ramm ko goreel ko itam ñu goreel ko ci mu dem nàmpali doomam sang bi garante ko mu dem te ñëw bi mu ñëw itam sang bi alayhi salaatu wasalaam ñaan ko njéggal sàmm bi daal di koy njéggal mu ngoog moo tax mu ni wa taqulu ashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka laa sharika laka wa ashhadu annaka rasulullahi wa abduhu maa ngi lay seedeel ni yàlla la yónni yow moom mu yàlla la yónni loolu moom lu ma seede la te lu ma nangu la yàlla la yónni mu ngoog ni ki noonu mu ni innal xasa tasabbahat fi kaffihi wa bi qabdatin kataa'ibin farru sharra munhazimin ni ki jembaraay mooy xeer yu sew yi xeer yu ndaw yi nee na sabbal nañu fi kaffihi ca ténqal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa fi kaffi Abu Bakrin Sadiq wa fi kaffi Umar ibn Khattab kataa'ibin mbooloo ma doon xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na ñoom ñëpp farru ñu ne pëccët daw nañu di moytu sharra munhazimin musiba xeer yooyu ci lan bi qabdatin ci ngëpp goo xamante nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëpp na ko tibb xeer sànni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ci xeex bu baree bare bu métti lu mel ni ki Badar sang bi alayhi salaatu wa salaam xeex bi tàng yéefar yi sëkkatal julit yi te ñu leen ëpp ñaari yoon sunu borom ni ko tibbal ci suuf si sànni leen mu ngëpp ci suuf si wisaare ko mu soppali ko cel la meer toppali ko ay xeer yu sew di dugg seen bët yi di leen soj ñuy sëqat di wàccu mujj na ñoom ñëpp ñu wëqat di daw ni ki noonu tam Abubakar yàlla may na ko loolu Omar yàlla may na ko loolu ku ci nag tibb nga tibb xeer ngëpp sànni ko mu mujj soppali ko cel la meer ak ay bomb di dal ci kaw yéefari loolu ci mujisaatuhu sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk
mu ni wa hakaza naaqatun addat shahadatuha li rabbiha inna haadil xalqi lil xakami waa kay nee na ki noonu giléem ga am na giléem goo xamante ne moom it addat jooxe na shahaadataha ay seedeem ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci haadil xalqi ki nga xam ne mooy gindi mbindeef yi giléem gi innay seede ci moom maa ngoog cig atte ndax dafa am ñaari gaay yoo xamante ni dañoo jiiñante kii ni diw mii moo sàcc sama giléem kii ni maa moom giléem gi ñu coow ci xëccoo ci wax ji bari lool ñaan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne ni maa moom giléem kii ni maa ko moom kii ni maa ko moom coow li na kur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni def leen ndànk laaj leen giléem gi may leen ma laaj giléem gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow giléem gi kan moo la moom ci ñaar ñii giléem gi daal di ne ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah maa ngi seede ne yow yàlla kenn képp la waaye yow de yàlla la yónni kii nag nga xam ne moo ma yor nii moom moo ma jënd mu yor ma kii def ma seen xemmem ma bëgg cee taq waaye moomu ma de allahu akbar ndeysaan loolu seede na ak yonent ak nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ni qaalat wa qad shahidat maa kaana saariqaha bal innaha milkuhu haqqan falam tulami qaalat giléem nga nee na waqat ca dëgg-dëgg shahidat seede na maa kaana saariqaha kii yor ma day sàccu ma bal li fi ne kay innaha moom mii milkuhu moom de haqqan ci lu dëgg ci lu wér moo tax ba giléem nga waxee ba pare falam tulami kenn yeddatu ko dañu ko demal ak sa giléem yaa moom sa giléem mu ngoog mu ne wa faaha utbatu riixan massa raahatuhu yaduu minhu shaja wal misku fi shamamin wa faaha utbatu riixan massa raahatuhu yaduu minhu shaja wal milku fi samami wasalliyan ya ilahi wajsiyan abadan anna muhammadan al-mukhtar fil qidami mu ni wa faaxa gilli xam ngeen gilli de mu ni wa faaxa gilli na riixa utbatu xet gu bàyyikoo ci utbata masaraxatihi ci raay gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam raay yaramu utba sang bi laal na yaramu utbata rek xet gu neex di ca gillee yadu muy bonni minhu ca yaram wa ak ca poqataan ya ashaja xet gu mel ne nemmali ci cuuraayol nemmali xeeti cuuraay yooyu nga xam ne ñun ñoo ko jël rek tudde ko loo xam ni dafa xaw a ñàkk ormay wax ci noppu kilifa waa ndaw di wax di dugal ci noppu kilifa xeeti kàddu yooyu dafa ormaawul moo tax ay nemmaleeg yeneen tur yu bare bare mënoo ko comparer ci njàngale wala ci waxi mag ñi moo tax nemmale bi nga xam ne moo gën a tane rek moom la ñuy jël waaye xet ga dàq na googa ndax amuñu yeneen tur yu du mën a jël waaye daal fu xet ak cuuraay neexe wala luy bégalub xol jaar ci bakkan
nu mu lu xet ga neex rek nee na gi doon bonni ci yaramu Utbatu moo ko ëpp doole fuuf moo dàq daal parfum misk mu ngoog fii chamamin ci fóon nag fii chamamin ci fóon soo ko doon fóon looloo koy dàq fuuf naam mu ni waxanna jiz'u xaniini shukli zaawalaxin wa saajidun jamalun lil badril kal ganami nee na waxad na jooy na jiz'un ëkkuk tàndarma ga xaniina shuklin jooy gum tar mel na jigéen ju ay doomam faatoondoo noonu muy dajjatoo ak noonu muy yëge wéetaay ni muy santire sël noonu la ëkku tàndarma ga wala ëkku geneen gu mu ci mën a doon noonu la doon jooyee ngoog keroog bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon nañu ko defaral nañu ko min baram boobu mu nga xamante ne moom la daan toog di ca wéeru bu musaan di xutba keroog ba ñu ko defaralee min baram ba ëkku tàndarma gam daan wéeru da doon dajjatu di jooy yu méttee ngir toxu gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toxu ca min bar ba nar koo bàyyi moom dong mu nekk fa nee na zaawala hin muy boroomuk dajjatu ngir lan naqar goo xamante ne nii ëkk ga naqar na ko toxu gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon toxu nee na wa saajidun jamalun yonent bi sallallahu alayhi wasallam giléem sax sujootal na ko waaw sujootal na ko seede ko ni yàlla la yónni nee na kal xanami ni ko xar yi ay gàtt sujootal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seede ko nubuwaam ni ko yàlla la yónni waaye gis nga ëkk googee mu doon wéeru keroog ba ñu defaree min baram ba mu pare ñu toxal ëkk ga doon jooy sang bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp doon dégg jooy gi nga xam ne moom la ëkku tàndarma gi doon jooy mu dem tak jël ëkku tàndarma ga taf ko ci dënnam mel na koy nax nit kuy jooy maam laa maag nee na lawlam yena damma haadina su amul woon tàpp gu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam aji gindi suñu ja tàpp ga moo tàpp ca jël dënnam taf ko ci bant bi mel na ku koy nax nee na bu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam deful woon noonu nee na la daama lahu xaninahu daiman lil basi wal lil ba'thi wal quham nee na kon dana sax abadan di jooy ba bisub dekki ba ak bisub raj loo ba ak bisub tiit ba kon du noppi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem dalal ko mu ni taxallabat shuwalun washaatu mughbiratun summan walam yalqa is sama min al alami taxallabat shuwalun washaatu mughbiratun summan walam yalqa isama min al alami cey mu ne taxallabat nangu naa rattu shuwalun bëy wu màggat wala xar mu màggat ba tongorong amatul ween amatul dara sang bi ànd ak Abubakar Saddiq sàkkoo ndigal ci boromam ni ko ndax doonu may ñu rat doonu may soow mun ko yàlla xam ne dara newu fi mu ne ko waaw même béy wu nu man rat mbaa xar mu nu ma rat mu ne ko ràjj gii dafi des amul dara mu ne ko jox ma ndigal ma rat ko mu ne ko boobu looy génn ci moom mu ne ko loo koy jox ma ndigal rek nee na mu ne ko jox naa la ndigal yow daal dama xamul loo doon waaye jox naa la ndigal sang bi waaxu jëm ci gàtt bi di ñokket tuur ndox
jàkkaarloog sang bi alayhi salaatu wasalaam mu teg loxoom yu tedd yooyu ci kawam ween yi fees tell ak soow sang bi ratt ka moo tax si daaj maa ngi nee na te xallabat nangu naa rattu shuwalun moo ko chiin la shuwalun gàttu ba bu ràjjee wa shaatu te it nee na non seulement gàtt bu ràjj boobu ratt na ca ba raget ya fees mu naan Abubakar naan soxna sa naan mu rattal ko mu denc nee na waaye wa shaatu gàtt ba muxbiratun su man sang bi alayhi salaatu wasalaam kër xare Xaybar toggal nañu ko ab gàtt ndax benn jigéen laaj na ni waa seen sëriñ bii ngeen ñeeb yonent lan la gën a bëgg ci ñam ñu ni ko côtelette mu jàpp ab gàtt rendi ko defar ko ba mu àgg jëm jënd posen bu gën a bon ci posen yi posene ko ba mu saf sap mu saaf ko ba mu ñor def mel na mu war a mel baarakallah mu ñëw taaj ka sang bi waaye liñ naan boo ànd ak sa sëriñ doo ko jiitu am na ci jàmbaar joo xam ne naka ñu ubbi bool bi rek xaaru sax bismillah xaarul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mu daal di cëq genn faar loolu bismillah salaam mu daal di koy dóor teg fa la yax yi waaye sang bi moom bi mu bëggee yoor loxoom daal ni bismillah nee na muxbiratun summan gàtt bi ne ko yaa rasulallah bul ma lekk ndax dañu maa tooke sang bi alayhi salaatu wasallam daal téye loxoom daal ni woolu ndaw si mu ñëw mu ne ko lan nga jublu ci lii yow kat ñam wi nee na gàtt bi nee na dañ koo posone wax dëgg yàlla wax na dëgg nag dama koo posone de dama ko posone ba mu saf sax mu ne ko loo ci jublu ci caay-caay googu mu ne ko dara sunu góor yëpp rey nga leen sunu jàmbaar yëpp jàpp nga leen ñun donc ñoo des ci ay jigéen te nee nga ab yonent nga ma xam ni bu fekkee ab yonent nga lu doo lekk posen bi waaye bu fekkee nguur dong la tax a jóg ma rey la nga dee nga bàyyi suñuy góor ñu nekk ñu kon ne suñu dund loolu rek laa jublu woon waaye ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sang bi alayhi wasallam nee na walam yalqa dajawaatulal dara isamma ba mu nee bismillahi moo tax ñam boo koy lekk danga wax bismillahi dajewul ak moom minal alami ci ay jafeñ-jafeñ baarakallah ni ki noonu nee na zunnuuri fi sawtihi yabdu lahum ajabun koy wax maam mu ni ani Tufayl ibn Amr bin nabi ya'tasimi nee na borom yaru leer ba ku ñuy wax Tufayl ibn Amr dem na kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko gana ji xaw faa guddee sang bi gunge ko ba ca kanam mu lëndëm sang bi daal laal bopp bi mu def lumière bu leer nañ fu mu xool rek mu leer nañ ñi mel ne faaru oto mu ne ko damay ragal dem kër ga nit ñi daw ma nii boo nee ñu ni xool mel ne faari oto nit ñi dinañ ma daw mu ni ko kon dinaa ko def ci sa loxo sa baaram yi boo ko tàll leen ni rek mu leer nañ ñi mel ne lumière boo bankee mu fay koo bëgg a niital nga niital ko ci moo tax mu ni zunnuuri borom yar ba ca la ko yàlla defal loolu muy Tufayl ibn Amr mu ni inna fil badri ahlu nadwata ustulimu man masahu turbu minhum xayra zi salami Maam Alaaji Maalik nee na wa inna fil badri keroog xare badar ahlu nadwata ñi nga xam ne ñoo doon deeyoo ca daaru nadwata waaw ala quraysin bi daari najwata ijtamau xawfu rasulin wa najdi diyun bi hizbihimi ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amman bisabihimi ala qurayshin bidari najwata ijtamau xawfu rasulin wa najdiyun bihizbihimi
maama laaj maa ngi ne ala Quraysh hey dama ni waa Quraysh ngeen xawul ma xamal leen daaru nat wat lañu doon taxawee di kompolo mboolam ña fa nekkoon ñëpp wa naj diitu góor ga bàyyi woon najta te mooy iblis bi hizbihim ca groupe ba la bokkoon ñoom ñëpp ba ñu demee xare Badar ñoom ñëpp a dee kenn desul te yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu leen reye mooy man masahu turbu suuf rek la tibb nee na mu daal di koy wisaara minum ci ñoom waaye képp ku suuf sa laaloon rek xayra si la men mucc loo ñëpp a dee ngir ci miracle yi ko sunu borom defal mu ni qabla liqaayi bayenal haadi masaari'ahum nee na njëkk xeex bi am leeral na ko moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avant ñuy songoo te lii boo ko weddee xadis an amrul faaruqi zil xarami laajal Omar ibn Faaruq wala nga dem ci xis Omar ibn Faaruq ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon leen diw fii lay daanoo diw fii lañ koy reyee diw nangam lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ko waaye ba xeex ba amee ñépp noona lañu dee mu ngoog mu ni laajal allahu yawmun bihi l islaam mustahirun wa amhu kaana fi infaqi za sadami maa yéem yàlla yawmun ci bis ba nga xamante nii al islaam mustahirun ci la lislaam doon siiw muy keroog xare Badar laaj rek amuhu bàyyi taxam bii ñu wax Abbas tey kaana fi infaqi narul woon a dem mais gars yi ñoo ko ne Abbas sañu loolu màggandoo yarandoo am suñuy teraanga fii am suñuy intérêt xale bii di nu woote te nar noo toroxal ñëpp di dem di xeexi nga ne doo dem fii daal ko fi des ku nekk bay boo ñu dem jënd musóot dañu jox la cuuraay nga suur xam ne jigéen bi loolu moo taxoon Abbas bokk ca wax ja daal di neen ko nag naa ko te dem bi muy dem nag maam nee na dafa ni soxna si maa ngi dem lii mooy sama alal su ma fa doxee dee yow fi ngay doxee riche ndax lii sa alal la su ma ñibbisee nag nga téyel ma sama alal jokk alal ju bari dem moo tax ba ñu jàppee Abbas te xare ba di laaj galak ba egsi ci Abbas di xool ba dikk ko yërëm di leewatal mu ne ko yaag ñëpp a yam joxeel mu joxe ba pare mu ne ko bàyyi nga sa bàyyi mu ndóol de lii rek laa yoroon ci àdduna nangu nga ko mu ne ko déedéet sa soxna sa ba ngay ñëw loo ko waxoon alal ja nga ko jox ak fa nga ko tëj ca gaal ga jox ko caabi ni ko maa ngi dem xaw ma nu may ñibbisee bu fekkee doxe naa fa dee nga jël alal ji su ma fa doxewul dee su ma ñëw nga jox ma sama alal ana alal jooju mu ne ko billaahi ba may wax loolu fekke woo ko yow mii doon nit yàlla la yónni ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Abbas noonu la tube dugg ci diini ci nu ngoog nee na wa maa u baysaanu is samman nabiyu bihi naamaanu azbun furaatun tayyibun tuami nee na keroog bi ñu xare baysaan ñu egg ci benn teen nee na teen bi doy waar lool waaye xasaw xunn ak xet kenn mënu koo naan sang bi daal di ni ndox mi teen bi nu mu tudd ñu ne ko baysaan mu ni nooma mu ni ni'maun ni'maanu ñu ne ko baysaan la tudd mu ne yaay ni'maan neex na xanaa baysaan la tuddoon mu ne leen neex la teen bu neex laa ko tudde dem leen ngeen naan ci ñu dem ubbi kubéer ga root ndox ma weex tall saf sàpp neex ñoom ñëpp ñu root ci bu fëgg ci seeni jur nii sang bi alayhi salaatu wa salaam mujj na koo def ak ñoom mu ngoog nee na ni ki noonu tam mafsal lisaanun bihil atashaanun naala riwan wa nazaaxu bardun wa xarrin an aliyihimi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macc na làmmiñu way mar ñaar gaa yu maroon ba xundooñ te mooy Asan ak Useynu mar lool ndox ñàkk ndax ndox yàgg naa ñàkk ci dëkk yu mag yi dëkk diina yu mag yi ndox yàgg na fa am problème barakallah du Tuubaa rek
waaw dëkk yu mag yi nga xamante nii diine leen samp lislaam leen dëkk gouvernement amu ci yoon nangam nga xamante ni seen moyen ak seen doole rek la ñuy demee ndox yàgg na fa am poser problème waaw avant l'islam doon am doole ba nit ñi di nangu di comprendre l'islam yàgg naa jànkoonteel ak jafeñ-jafeñ yooyu waaye nag buñ ko muñee rek mu jeex yàlla moom ndegam ñu ko contre lay dimbali sàkkantuma la ñiy liggéey ngir moom moo tax Asan ak Xuseynu mos nañu mar wu méttee métti ndeysaan ñu indi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu daal di macc seen ñaari làmmiñ ñi rek ñu màndi naan ndox màndi macha allah jërë ngeen jëf ñu teg foofu suñu baaram incha allah ci kanam tuuti laa jox Oustaz Alioune Sall toogu gi mu ñëw ci tafsir bu ñu paree jox sëñ Mbàkke Sylla mu ñëw ak yéen ci xamtu Pape Abdoulaye Dieye sama xarit bu baax bii moom moo ñu doon produire asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.